الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن، شكر جوالي انه قد ساخني لوطن به نفى ما عاقني. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وسلام على رسول الله ومولاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ودارجي قصيده غير جميلين دي اني وادي لين زيار باخا باخ لي ديلو سي اك يين سن جوتاي بوغا خامني موم لاني دون اند تو تود في ريار القصائد يدري قصيده اي ني نكون تي قصيده اك مطلب شفاي قصيده غو ام صلو امني خمنا بي موي سن جوروميل بنت buñ ci joge inshallah suñu bëndu moju mo ci top bu ko defé rek fiñ tollu won nga xamné ñu ngi daan la won suñu kaddu sëriñ bi di ñaané suñu borom mu xeer ñu mu xeer ñu ñen wuri yépp ñuy liggéeyal julit ñi ba faaw rek ànd ak yéeram leen. Xidma nag mooy jëf ji nga xam ne nit ki da koy def seentu ci fayug tay ji, waaye ngërëmul yàlla la ci seentu ak fayug ëllëg. Loolu mooy xidma, liggéeyal yàlla ci jaama bi. Doon ko wax tamit naan ko na nga may jullit yi ci ñun, na nga defal jullit yi ci ñun ak njub ak yiw. Julit bu xoolu murit nga gis ci moom aw yiw rek ak njub. Waaw, ak julit bu manti doon murit la wala du murit, waaye bu xoolee fuñ xoolee murit daal nañ gis ci moom yooyu. Waaw, ne suñ borom fegal leen ñoom julit yi mboole suñ mbokki julit yi lor ak ay boo xam ne jóge na ci ñun. Waaw, ndeysaan wakufa ni ala jamil alamin wal takfi ni ala jamil alamin jum waxoon ci matlabul fawzay ni wal takfi ala ya rabbi amin. Ndeysaan warma lool rek zana xañ bila darari. Suñu bind tey nag mu ngi tàmbalee wa axrina بحبهم لوجهك وأغرهم بحبنا فنسلك وأغرنا نغنو خير لو سنو بروم بحبهم سوف لين نوم جلدني سنو بوك جلدني نغنو خير سنو سوف لين لوجهك أنجر سجم رك وأغرهم نغلين خير نوم بحبنا سوف نو manas luka ñu soobu sa ngir mi soobu sa yoon wi ñun ñëpp rek jaar ci yoonu njub yoonu siratal mustaqim jëm ci yow yow yàlla suñu borom. Loolu lépp di tegtale rek ne soobu yoonu yàlla balaa mën a am dëgg nit ki daa wàccoog moroomi jaamam. Sopp leen ngir yàlla bala nga yegg ci yàlla da nga layoog jaam ñi ba noppi ba yey leen loo gën ak yegg ci sa borom. Inna ila rabbika arruja'a wa inna ila rabbika almuntaha. Kon noon rekk la jaam ñi ñooy yoonu yàlla. Suñ sëriñ di wax ne lool nag dina niroog lim wax ne soppal jullit bi ngir jullitam, soppal aji gëm ji ngir ngëmam, bañal yéefar bi ngir ak yéefaram. Doonte jullit bi dalaa tooñ danga ko war a sopp ngir ngëmam nga, doonte yéefar bi daa yëkkati alal ju bari xëpp la danga ko war a bañ ngir kéefaram nga. Kon yàlla daal mooy natuwaay bi, sopp julit ñi
ngir gemi yalla gemi suñ borom seññu wax ne waja'al na nga def jami'a ikhwati sama bolem mbok wa nasabi ak sama askan fi rahmatin ñu nekk ci irmade yow mastidadi besub tarba an nasabi choono ba besub tarub choono ba ye bes ba choono di tare lol besub yawmal qiyam na nga def sama mbok ak sama askan ñu ne ci yermade yow suñu borom ñu ne ci sey yermade yow suñu borom nañ ci yalla boole ndax bes bobé ku yalla laqut ci yermandem rek man na metti ci yow man na jafé ci yow seen bi di wax né waja'al lana huna wa hunna hazza na nga ñu defal yow suñu borom huna fi wa hunna ak fele moy tay ak ëlëk aduna ak alakhira hazza abkir zaghibatin xamne ni boromu ñeetaan la kër bo xamne be ci ko gis diko ñe tafaddulan sangeneel yow suñu borom fanu xaga bu ko defé ñu kërru yalla na nga ñu defal tay ak ëlëk kër bo xamne ni bu ñuy xamem la bu ñuy ñeela nga mayenu ko nak ci sa ngeneel bu boba da nañ ciiru ci yow bu baakha baakha baax waaw te lolu ko xol serigne bi ak waakram li nga xamne ciiru nañu ci suñu borom serigne bi wax ni wahab lana na nga ñu defal yow suñu borom makarimal akhlaqi te da ngay jikko ya kon kep ko laal ci serigne bi ci askan wala ci talibé ci jaju te amo makarim al akhlaq qolalal sa bop ndax serigne bi kat ñaanalon nañ ñuko ñaanalon nañ nañuko ñu am makarim al akhlaq way te da nga jikko ye ma tahabu bi andak ñu sopante nak bila shaqaqi tiludul ngayo iludul ngayo iludul ngayo akhiro ngayo xecio kon dal nga ñu defal wayte di nga jikko ya nga xamne sopante ci la bok ngir yalla waye na nga ñu soril nak ak ngaayo ak wonante ginaaw ak yoy dina ci ñew legi serigne bi ne waja'al na nga def yow suñu borom sawirana ndaw suñu ndaw yu wax teru yu wegg al kabir defal suñu ndaw mu wegg suñu mag waja'al na nga def yow suñu borom kabirana suñu mag yu'inu ñuy dimbali mag ci ñun di dimbali li sagir ñal ndaw waaw mag wegg mag ndaw meg wegg mag waye mag dimbali ndaw lolu bu amé aduna day jak ndaw bu wégué mag joxna ko tiram waye mag bu dimbalé ndaw joxna ko tiram lolu moy am aduna dal di jak waye ñaar ñooñu ku ci bayyi la nga wara def ya wégg ga ci dimbali ga rek mir mi lay gëllu bu ci jaxaso sëriñ bi ñëw ci do xamne dana yombal ñaan yoy mu ñaan yépp ci wégante geek dimbulante geek sopante geek mucc geek jëriñante geek muy lan xol yu defaru Allah ya muqallib al qulub gam junjon kerok sun bindu wi mucc yalla mi soppi xol yi ay way soppi suñu xol yi wolif ay sik wolif ay ayib ay lol rek la indi wat fi mune
waja'alna nga def yow suñu borom qulubana suñu xol ala tawadudi nek ci soppante nek ci bëggante bila tanazu'in tilidul khajjo wala tahasudi det daña añanante aw suñu xol def ko mu soppante buñu xëccio buñu añanante xëccio bu amé rek añanante am añanante tamit foko gis gis fa xëccio xëccio nak takale ko lay indi takale ko new doole wala tanazaw fa tafshalu wa bu ngeen xëccio di ngeen essak bu ngeen am kenn lu am ci en la ngeen bëgg lam bëgg a wa tazahabu rihakum sen doole tamit bay dem ngeen yon jox ñak doole len songu gagne len kon askan wu soppante nek nawante bëggante dimbulente askan wo day yokku waye askan wu xëccu am ak añaanante askan wo wa gëna yees ci askan yi waaw kon buñu xëccu buñu añaanante wala takhasumin buñu xulo dit xulo wala tadaburi dit wonante ginaaw wala tabaghurin dit bañante wala tanafuri dit fañante fañante moy dawante rek ten gune li moytu sama rom wolu woko lum dug nga genn ca fum tok nga jog bedd mu jaar nga jaar ci wacca dess fo deg ne la fa tew nga bañ fa tew seen bi neena yu ñaaw yoyu nonu way xëccio añaanante xulo wanante ginaaw bañante foñante mooy dawante yooyu yépp yow yàlla fekk fegal ñu ko ba duñ ne ci ñun duñ ko def mbooloo mu mu am rek mbooloo ma yàqu yooyu bu dañee ci ñun rek sëriñ bi nee na xatta yow yàlla fegal ñu yooyu xatta ba nga xam ne nasira des na mujj dañuy mujj muslimina di ay jullit xaashiina yu toroxlu yu toroxlu toroxlu xol wa muminina di ay waygëm moxlisina yu sellal saalihin yu baax bokk na ci li ma junjoon wajal jamaanu alamaay jooju aw yoon la ci jëm ci mbaax ak baaxale asalih wal muslih fofu lay jaar jang yoon wa xam ko soobu ci yegg di yeggale defaru di defare ay ku bëgg baax tamit baax baaxal sa bopp dal man nga jaar fi muy sa xol na ci xofel nek ñen nit ñi bu ci xëccio nek bu ci kañaan nek bu ci xuloo nek bu ci bañanteek dawanteek wonante ginaaw ak yooyu bu mu ci nekk waaw nga nekk ku gëm yàlla nag nekk kuy womatu di jaamu yàlla nekk ku toroxlu sellal loolee dugg nga ci daairatu saalihiina nga xam ko nga ñàkk koo xam waaw riñ bi ne kon waghfir na nga jéggal lana ñeel ñu yow suñu borom wa afina na nga ñu jammal bi afiyati jam nga xam ne takkuunu day nekk jàmm jooji fi daareni ci ñaari kër yi gayra afiya ci loo xam ne ni du luy raaf du luy dañ na nga ñu jéggal yow suñu borom na nga ñu may jàmm nag jàmm joo xam ne ni day des ci ñaari kër yi àdduna ak alaxira yépp xam ne du dañ wax mi na nga aar ñu yow suñu borom waxut na nga ñu wërëg sa kiiraange wa kuffana na nga ñu fegal na nga ñu feg an mazlama walif tooñaange aw wana jina nga mutuel kula muslimin bepp julit bu goor muslima ak julit bu jigen aw sam ñu ar ñu
tegal ñu ay togn ñu kenn togn musalal gujuliti yépp goor ak jigen bu baye kenn ñepp mucc aske sëriñ bi ko ma ñaan la ndaysan yalna yalla nangul ñu ñaanam yi defal ñu ko fi daareni wijayhi radiyallahu anhu وجاه المتوصل به صلى الله تعالى عليه وسلم فندال سيرين بي نيو نيانال يالا نان قصيده جي لنجو خام تي ندور لا رك بوكوي جانغ ديكو تيول ديكو ستانتال ديكو جيما ديك واو جيما ديك جانغوم تدبر مو شيخ محمد المنتقى دي واخ واخي ديسكورام بي سي بروخان ñaari jang yi am jangum barkelu ak jangum tadabbur ñu jema na ci jangum barkelu mel tadabbur bi yépp rek jëm ko bolé ci la ngeeriñ ni di gëna maté kon matlabu shifa yi mom lu yaatu la fajul rek jangoro yaram waye jangoro ku deg ku tewlu fi xamné ci safara jangoro xol yi nga mo yaq société bu yaq waaw ay bañante añanante wonante ginaaw dawante foko gis nit ki day japp ne mo gën moromam mo diko daw mu toge ci jotay mu juk ak yoy non yu ñaaw yoyu ak xet yoy nga xamne dara rafet ci ak bari xulo ak xet yoy non nañ ci yalla musal amna amul ben jeriñ société bu mu nek yak ko société bu ci mucc defaru yal nañ ci mucc ba defaru tay ak ëlëk nga xamne ben dis dis xol wala jën jang roy xol duñu tardel wala muy dox suñu digënté suñu borom amne huzuzun nafs yoy nonu mu ciri bakkan yi nga xamne ni bakkan rek ko tek nit amne nit ki da wara jihar ak bakkanam xey ak mom ba lol lepp dañ ci mom bu dé mu ngi ci mom ñu wax takhalli التخلي عن الرذائل ريك مبولم نياوتي في سي سبوب اني كو تي خامني امول نديرين نيما نك لكايو تكايو رافيت رافيت ديكوي مكارم الاخلاق وابلنا مكارم الاخلاق اوكي سيني بي نانال نانكو بو نكو جيمي رنا يومب سي نون يان نان سيني بوروم غنا ديمبلي ريك سي سيني بوب سي سيني بكان سي سيني خول وليب ريك سال غير موم nang ko jaamu nang ko top nang ko womatu nang ko jaar ci njubam gi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.